abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. nuyu di leen ziar bu baax ba léegi rek ñu ngi ci suñu reportage fii ci biir Ngoundiane nan dem Diack dem Mbalox dem Mbourwaay dem fépp voilà tase ak benn jeune aussi rek boo xamante ne vraiment bokk na ci li ko gën a yitteel mooy développement de Ngoundiane ñu war wax ak moom ci li nga xamante ne aussi mooy enjeu bi wala tam li nga xamante ne mooy la candidature de Mbaye Dione waaye tam war wax ak moom ci Ngoundiane bu baax a baax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salam TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci seen tur ak seen sant di nuyu mbokku internet yi topp chaîne bi di rafetlu liggéey bi ngeen ciy def tam ndax ku xool fi ngeen jógee ak fi ngeen ñëw tey xam ne wax dëgg yàlla yéen a ngi liggéey bu am solo ci wàllu média ndax yéen a ngi teewaan Ngoundiane ak tund wi Ngoundiane ba Mbousnaa ak li ko weesu yëpp yéen a ngi koy teewal di wone loo xamante ne kenn mësu koo gis ci Ngoundiane di jéem a pousser nit ñi à ce que ñu génnee Ngoundiane ci situation yi ñu nekk mu doon loo xamante ne lu am importance la ñu leen di encourager bu baax ndax ñoo bokk milieu bi ñoo bokk secteur bi oui. fàttali tur bi fàttali internet bi. man voilà tout d'abord Daouda Faye laa tudd. maa ngi dëkk Samel bokk tam ci mouvement bi ñuy naan mouvement ADN mouvement ànd defar Ngoundiane di nekk le secrétaire général. bon en tout cas en tant que fils de Ngoundiane voilà fils de Thiès et du territoire même je dirais sentiment de satisfaction lañ ci am ci mbégte bu rëy bu yaatoo ndax boo xoolee jàpp naa le magistrat de la ville de Ngoundiane monsieur le maire Mbaye Dione jàpp naa ne man ci sama xalaat bu gàtt def na lu ne ci politique surtout au niveau de Ngoundiane nekk na fi maire ay yooni mu fi abattre tam liggéey bu am solo boo xamante ne ku xool gis ku déglu waaye ku lamb daj nu koy rafetlu di leen encourager bu baax a baax ndax ñoom ñoo fi nekk ba léegi bu liggéey bi jàppandee ci ñoom mel na ne ci Ngoundiane yëpp la jàppandi te dañ leen di ñaanal réussite totale di ko ñaanal tam lim yéene Ngoundiane ak fi mu bëgg a jëm ak Ngoundiane yàlla mottali mission bi ci jàmm ak salaam noonu leen koy ñaanal bu baax. léegi nag nouvelle bi biñ ko yegee comme ni ma ko waxee tantôt mbégte bu rëy lañ ci am parce que jàpp naa ne Mbaye Dione nekkatul koo xamante ne dañ koy présenter Sénégal Ngoundiane la dëkk waaye doomu Sénégal la Ngoundiane tam doon dëkk boo xamante ne yàgg nañ ko ay doomam yàgg nañoo teew ci ay tribune d'excellence fii ci Sénégal depuis l'indépendance ba léegi ñuy dégg turu Ngoundiane seen doom nekk ci école yi di jàng parfois sax ñu bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen di honorer wala ñu leen di primer comme excellence léegi loolu lépp bu amee depuis 1960 ba léegi mënuñu gis benn résultat boo xamante ne résultat bu satisfaisant la côté politique ndax jàpp naa ne Ngoundiane à part maire yi ñu fi jot a am ak ñi ñuy teewal au niveau de Thiès comme conseil régional yaakaar naa gisuma homme politique Ngoundiane yi dëgg wala boog sentiruma leen dans le landerneau politique sénégalaise loolu nag ñu bokk ci ñoo xamante ne wax dëgg yàlla si bien que ñun defuñu politique mais am nañ ci position parce que à chaque fois bu ñu amee occasion wu taxaw ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy def politique sujet yooyu bokk na ci sujet yu ñu gën a amal importance pour ñu di ko waxtaane ak ñoom te chaque jour dañ koy relater kon tey jii nii dafa jot ñu gën a yéegal drapeau Ngoundiane ak li ko wër dafa jot doomu Ngoundiane yi gën a takk seen ndig dafa jot doomu Ngoundiane yi gën a jàppalante seen biir candidature bi du candidature Mbaye Dione candidature Ngoundiane bi yëpp la bu amee ndam Ngoundiane moo am ndam bu ay gradam yokkoo gradu képp kuy Ngoundiane waa moom moo yokku parce que dara gënta neex yaakaar naa tey jii nii élection yi jàll moom ñu fal ko comme député mu dem assemblée nationale yaakaar naa balaa muy plaider benn cause plaider cause Ngoundiane
la preuve exemple bi ma ciy doxee yàggul dara def nañ fi marche pour comment dirais-je la réfection de la route donc de la route croisement carrière ngeen gis état de délabrement bi fi mu toll tey risque bu nekk man cee jóge ñu xam bu wér a wér ko ne Mbaye Dione mënu ko defaral boppam amul compétence yi comprendre nga léegi kon buñ koy xeex dañ ciy ànd ak moom ànd ceeg mboolem kuy doomu Ngoundiane ànd koog mboolem kuy sagoo Ngoundiane léegi nag bu loolu lépp amee jàpp naa ne tey buñ demee ba war a am ku ñu teewal assemblée nationale mu doon le premier magistrat de la ville de Ngoundiane jàpp naa ne ñëpp a ci war a bëgg ñëpp a ci war a kontaan mais ñëpp a ko war a accompagner. ma delluwaat comme li ma wax sànq depuis 1960 ñu ngi am ay élèves dem bay am ay étudiants dem bay am ay ñoo xamante ne ñu ngi seeni ay licence ñii seeni ay doctorat ñii seeni ay master ci secteur yëpp kon comment dirais-je Ngoundiane regorge de toutes comment dirais-je ces ressources humaines là dont il avait besoin pour booster son économie ou son développement. Donc dans ce cas li ci des mooy ñu dëggal suñu bopp xam ne lépp loo xamante ne doomu Sénégal da koy am ndax njàng jot nañu am ko ndax am nañ compétence yi am nañ tam engagement bi kon li ci des mooy ñu dëggal suñu bopp am fulla am fayda xam ne li tax la koy jox gaa yi moom kese moo ko mën a jox te mooy dox jëm ca ànd ak say mbokk fexe nit ñi xam la comprendre nga. fépp foo xamante ne bu la leeree ne fii bu ma fi duggee exploiter benn occasion boo xamante ne dina ma mën a lancer sur le plan national wala sur le plan régional nga def ko parce que politique bi warta yem Ngoundiane man loolu laa gëm. est-ce que kon jotul gars yi rajo les combats. exactement kenn ku ci nekk li la dugal ci politique war nga koo mën a discerner bu baax a baax comprendre nga jajjiwaat xam ne yow yaa dugg politique mais du yow en tant que tel. comprendre nga yaa war a def politique mais da nga war a politique bi nga dugg pour def ko da nga ko war a def ndax sa ginnaaw da nga ko war a def ndax dëkk bi nga jóge da nga ko war a def ngir honorer mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp sa ginnaaw kon loolu jàpp naa ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo am sensu di def politique te def ko seen combat jot nañ bu baax a baax ñu gën a dëggal seen bopp gën a taxaw xam ne dara jomb leen ci. war nañ mën a am ay secrétaires généraux de parti comprendre nga war nañ mën a am comment dirais-je ay responsables des jeunes de parti loolu lépp amul Ngoundiane te comment dirais-je ñun peut-être qu'on était encore jeune booba mais Mbaye Dione bi mu nekkee AFP ak léegi peut-être responsabilité bu ne occupé na ko fa mais tey jii nii on a besoin d'un Mbaye Dione boo xamante ne taxawaayam day gën a dëgër sur le plan national je dis bien. taxawaayam day gën a dëgër comprendre nga Ngoundiane yëpp jóg ànd ak moom gunge ko ci combat yi muy dugg ngir mu mën ko réussir su ko defee rek jàpp naa mën nañoo am ndam bu yaatoo mais bu fekkente ne da ngay def politique mais politique bi ngay def dëggaloo ci sa bopp wala politique bi ngay def da nga ko yemale ci sa bopp ndax yaa ngi comment dire mun nga am ay poste de responsabilité ki nga àndal bu gagné wala quelque chose comme ça su boobaa tam je le prends à la légère quand même. Effectivement parce que boo xoolee Sénégal actuellement ni politique di dox nga xam ne yaa récemment maa ngi koy waxtaane ak sama président Moussa Gningue da ngay xool plateau télévisé yi yëpp Sénégal daanaka même débat yi ñoo fay daw débat bu ci nekk kenn ko parti bu ne da ngay am sa représentant bi ñuy teg ci table bi bu fekkente ne opposition la far daanaka andiwul ay idée day werante day xas day tuumalaate bu fekkente ne yow pouvoir nga àndal boo ñëwee toog yaa ngi défendre sa cause di défendre sa président di défendre sa premier ministre par exemple léegi ñoom mënuñu def lu bon lu baax kese lañ mën a def kon donc damaa jàpp ne ñun duñu xool ci ñaari côté yi kenn ku ci nekk say intérêt ngay défendre kenn ku ci nekk sa mentor ngay défendre ma jàpp ne politique warta mën a doxe noonu ay idée la yoo xamante ne yu fondé la ay principe la yoo xamante ne yu dëgër la ñu war ko ci ay principe de base yoo xamante ne dañ ko ciy tënk kenn ku ci nekk dox ca am loo bañ ci sa bopp am loo bañal sa moroom comprendre nga te lépp looy wax wala nga koy def nga teg ko fu leer foo xamante ne da lay leer ne lii di nga ci jëlee njëriñ waaye askan wi tam dinañ ci jëlee njëriñ mais warta mën a doon la politique défensive ou la politique offensive comme je dis toujours comprendre nga farag nit doo gis lenn loo xamante ne def na ko loo xamante ne war nañ ko mën a rectifier wala nga farag nit
wala nga comment dirais nga bañ a far ak nit ki mais da nga ko bañ ba doo ko waxal lu baax mais lu bon kese nga koy waxal en général wala en particulier actuellement politique Sénégal loolu man personnellement bokk na ci li tax man ma déteste politique très franchement parler. ok yow nga bokk ci société civile nan ngeen dundee ak autorités yi nekk fii ci dëkk bi ak bon autorités yi nekk ci localité bi Ngoundiane wax dëgg yàlla ay rapport yu causal lañ am ak ñoom parce que mun naa wax ne ñoom suñu ay papa lañ suñu ay mag lañ suñu ay nijaay lañ suñuy lépp la kon mënuñu am ak ñoom politique peut-être kon mënuñu am ak ñoom ay problème te mosuñu am ak ñoom ay différence peut-être parfois gis-gis yi dinañ xaw a ute mais yàlla dimbali nañu ba même bu fekkente ne dinañu am parfois ay position yoo xamante ne diñ bokk yàlla may nañu équilibre boo xamante ne dinañu mën a permettre ñu toog teg lépp ci table waxtaane ko parce que nag contre ñu kenn te jàpp nañ ne tam kenn contre ñu ñun ñëpp mënuñu defi politique ñii dañuy choisir politique dem defi ko tranquillement ils ont le droit ñeneen choisir leneen muy société civile dem di fa exercer di défendre la cause comment dirais-je de la société di fa défendre les intérêts de Ngoundiane comprendre nga di essayer xool nu ñuy participer ci comment dirais-je nu ñuy participer ci développement exclusif bu Ngoundiane te ñun loolu mooy suñu loolu que ce soit le maire les adjoints que ce soit les autres présidents de mouvement ou de parti amuñu ci kenn xaar ma yàlla ku ñu ci soxla dañ lay woo tranquillement causer ak yow ci sujet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu intéressé bu fekkente ne c'est du côté de la mairie dañuy déplacer jox leen wàccuwaay biñ moom ñëw toog ak ñoom exposer leen les motifs comme ça ñu jox ñu ci ay arguments ñun tam ñu apporter des réponses par rapport à ça noonu la ñu dundee ak ñoom donc wax dëgg yàlla amuñu problème on est tranquille avec sérieusement. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup Salam maa ngi leen di jaajëfal. merci beaucoup jërëjëf. asalaamaaleykum.